ahousu billahi mina sheytaani rajim bisimillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu asalaamaaleykum mbokki murid yi mbokki jullit yi ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare te jiital si nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou ñaan saa borom mu yàggal ko fi loolu te wéral ko ba mbooleem naal yi nga xamante ni naal na ko yéen a ko liggéeyal maam ju tedd ja sëñ Bamba saa borom dolli ko kattan ak man-man dooleel ko defal ko tawféex ba ni mu ko bëggee mu defe ko nii noonu it lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Mbenda saa borom gën ko fa yàggal moom it te wéral ko ba mbooleem digal yi jógee ko sëñ Bamba yëpp mën koo jëfee ni mu ko bëggee di ñu ko digal ñu koy jëfee ni mu ko bëggee di ko ñaanal mbooleem murid yi mbooleem jullit yi ku leen yéene jàmm ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen siyaare fii nga xamante ni mooy Jannatul Maxwa fii nga xamante ni mooy Baye Fall ga waaye fii nga xamante ni mooy kër Cheikh Ibrahima Fall nga xamante ni fii nga ki nga xamante ni tey mooy Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Amdi Fall ren mooy ñaareelu atam boo xamante ni gannaaw bi mu doonee Seera Fall nekk na fi di fi toggee ndogu di ko yóbbul ki nga xamante ni mooy Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha waaye nag ku wax ndogu wax li nga xamante ni mooy toggu ñam ku wax toggu ñam nag wax waañ moo tax tey fii lañ leen ko ubbilee fii nii si waañ bi nga xamante ni lépp loo xamante ni xew na fii nii ci biir liggéey bi dañ leen ko wan li xew si waañ bi dañ leen ko wan jël jëwriñ ñi waxtaan ak ñoom waaye li xew fii nga xamante ni mooy ci mbaar mi nga xamante ni fa la ñuy teg ndog yi dañ fa dem tamit wan leen la nga xamante ni moo fa xew ànd ak yéen nii indee ndog yi nga xam ni njabootu Cheikh Fall gi fu ne la waay bawoo togg ay ndogu di ko indi fii sëñ Amdi mu koy dajale di ko yóbbul ki nga xamante ni mooy Serigne Touba noonu la ñuy ànd ak yéen bawoo fii nga xamante ni mooy Jannatul Maxwa wan leen convoi bi dem ba niñ koy jébalee ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké waaye noonu tamit la ñuy ànd ak yéen durant koor gi yëpp ba weer bi jeex ba li nga xamante ni mooy korité mbooleem loo xamante ni xew na si ndog yi mbooleem foo xamante ni wax nañu njabootu Cheikh Ibra Fall gi ma nga fa di togg ay ndogu ñu wan leen ñoom seenu ndogu naka lañ koy waajalee ak nuñ koy jébalee jëlal li nga xamante ni mooy xew fii nii si Jannatul Maxwa dina leen jëlal li nga xamante ni mooy xew Touba fii nga xamante ni mooy Paaleen dina leen jëlal ba kër borom digal waaye dina leen jëlal ba Njaareem jëlal leen ba fii nga xamante ni mooy Daaru Xafoor liñ si jublu mooy fexe ba ñun ñii nga xamante ni suñu yitte ji yëpp weesu lu dul ndigal yi nga xamante ni Serigne Touba mi ngi koy jox Cheikh Ibra Fall ngeen koy dund comme niñ koy dundee loolu rek lañ si jublu moo tax incha allah ñun ak yéen ñoo ko fas yéene ànd weer bi yëpp ngeen gis li nga xamante moo xew fii di ko xam comme niñ koy xamee lépp loo xamante ni liggéey nañ ko fi ñu boole ñun ñëpp bu ñuy am ngërëm ñun ñëpp ñu amandoo ko kon nañ àndandoo daal di tabi si biir wan leen li nga xam ne tey premier jour koor fii si jannatu lii moo fi xew kon nañ àndandoo daal di tabi si biir bismillah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. jërë ngeen jëf mbokk yi ni ñu leen ko waxee woon rek danañ tàbbi ci biir wan leen ci liggéey bi ngeen dund ko comme ni nga xamante ni noonu lañ koy dundee ñun ñi ngi taxaw ak kii nga xamante ni mooy bàjjan soxna Aminata Fall di moom sëñ Amdi Fall Modou Mbenda moom nag bokk si jëwri ñi nga xamante ni ñoo jiite waañ bi nekk si kër Cheikh Ibra Fall bi ñu fas yéene waxtaan ak moom ci liggéey bu waañ bi yaay boo ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaar. waaw ñaa ngi leen di fay baax di leen delloo yoolu siyaar di ñaanal sëñ Amdi Fall sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loo te wér murit bu ne boo yeew war nga koo wax di ñaanal sëñ Amdi Fall mu yàgg fi loo te wér yàlla na ko togg téeméeri koor yëpp ko sëñ Mountakha di bàkk sëñ Touba ak Cheikh Fall ak taalibe yëpp ak jullit yëpp ndax waañ wi kat dañ ci am Njaay mais nga xam ne mooy jëriñ bi ah tubaarkàlla kër Cheikh Ibra Fall ñëpp a ngi teew kenn ku ne ñëw ak sa yéene te kenn ku nekk ne tey boo sañoo yaa koy def ba ci sa morom ndaxte tey kenn ku ne boo sañoon sa morom téye sa loxo mooy joxe li watti koor gi yëpp yal na yàlla yombal murit yëpp xéewal dafa leen barke ak barke sëriñ bi yàgg suñu kanam ngeen yàgg nu fay fekk di ñaanal rajo bi ak télé bi nu yàgg yéen ñi ko jiite yore ko ngeen yàgg te yàlla defal xéew kawe seen jot te mu ànd ak liggéey bi ànd ak barke ak barke di barke sëñ Mat Fall Mbenda barke maam Cheikh Fall barke sëñ di Modou Mbenda. soxna si li ñu la bëgg a laaj nag mooy gis nañu waañ bi déguisement yëpp ngi fi ñoom ñëpp booloo doon benn. wallaahi képp buntu kër Cheikh Fall yëpp daje fii ku nekk am fi waañ noonu nu mu demee. waaw loolu itam buntu kër Cheikh Fall yëpp loolu moom la sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue nga waxoon rek moo fi nekk na Cheikh Fall boole na njabootam gépp benn dank moo am boole waa na njaboot gépp ba benn dank ndax déguisement bu nekk a ngi fi te ñëpp bokk sëñ bi Cheikh Ibra Fall te jox ko seen bopp jébbal ko seenu njaboot seen lépp ñëw di ko ñaqal di jëf seen doole ak seen alal ak bokki taaliba yëpp waañ wi jàmm rek fi am ak salaam ñun ñu ngi ci jàmm ak salaam
ñëpp ndax sama ndey waajur yi nga xam ne maa nekk ñoom ci waañ wi mu njaboot Cheikh Modou Moustapha dañ la di seex si loo xam ne nan naa rëq bu ma wooyee digal ma daal def loola kon nag day ñaan sëñ bi yàgg suñu kanam yàgg ko def bàkke maa Cheikh Fall. Badiane ma bëgg a xam bi nga kañ ngeen fi xëy si woon tàmbali liggéey ban waxtu. 5 heures du matin ba léegi ñu ngi fi ndax ñun waa Mbacke sax ma fi ñoom 4 heures et demi fee leen di fekk njabootu Cheikh Fall yëpp su ma génnee 5 heures damay fekk ñëpp la seeni basan commencé xool ñii di def nañ di nekk di saytu liggéey bu baax a baax jërë ngeen jëf. La ilaha illallah. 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 La
ñu taxaw ak Cheikh Moustapha Sylla Cheikh Moustapha ñu ngi lay nuyu di la siyaar lan nga mën a jàngatal tuuti ci liggéey bi nga xam ne Serigne Amdi Modou Mbenda yokku na liggéey bi jëlee ko fa ko magam yu baax yi baayam yu baax yi jëlee woon waaye yokk boo xamante ni yéem na mboolem koy Baye Fall li mu waxoon ne du ma soppi waaye damay sof rek. sëñ Ablaye jërëjëf Ndaw ñoo ngi nuyu mbokki taalibe bi yëpp di leen sant te di leen gërëm di leen jaajëfal ci taxawaay bi réew mi ak bitim réew waaye di ñaanal nag Cheikh Mouhamadul Mountakha sa borom gën ko fa yàggal ci dolli ak wéram ak njabootu Cheikhul Khadim gépp ak mboolem taalibe yi di ko ñaanal jàmbaare Cheikh Ibra Fall ji Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda nga xam ne fii ñuy àddoo ci Touba Jannatul Mahwa ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne fi la nii liggéey Cheikh Ibra Fall bi muy ndogu yi mi ngi ci suñ biir xam naa ci kanam tuuti bu ko yàlla dogalee fas yéene naa génn dox ay jéego ñëw ba gis liggéey bii nga xam ne moom la ko Serigne Touba di liggéeyloo mu di ko ànd ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp fas yéene ko jébal borom Touba mu mel ni da ngaa laaj ni nan lañ gisee liggéey bi sëñ Ablaye liggéey bi nañ ko gisee at li mëpp teg seen bët ndax kenn ku nekk xam nga foo ko sëriñ Cheikh Jëmb Fall bàyyi woon waaye sëñ Cheikh Jëmb it xam na foo ko sëñ Modou Aminta Fall bàyyi woon sëñ Modou Aminta ku ne xam na ni foo ko waajuram ba sëriñ Abdou Sakkour Fall bàyyi woon ku ne xam nga ko sëñ Abdou Sakkour foo ko Sërif Assane Fall magam di baax ja bàyyi woon ku ne xam nga ko Sërif Assane Fall foo ko sëñ Ablaye Fall Ndar magam di baax ja bàyyi woon kenn ku ne xam nga ko sëñ Ablaye Fall Ndar sëñ Mor Talla Cheikh Moustapha Fall Cheikh Ibra kon day mel ni Cheikh Moustapha Fall moo dellu si waat di sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda di doomi sëñ Modou Mbenda jiite tey bunti këri Cheikh Ibra Fall yëpp nga xam ne fii mu toog tey moo toog ci toogub Cheikh Ibra Fall bi yor baat bi yor ndigal li fa séeni ko wéen ànd ko mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gi ku Cheikh Ibra jur sa baay tey jii nga taxaw sa buntu kër baay yaa ngi ànd ak Serigne Amdi Fall liggéey bi nga xam ni fii nga taxaw ba nga yegg jumaa ja boo jógee tuuti ci kanam bëgg a dem dina jafe lool te dara warulu ko nag lu may liggéey Cheikh Ibra Fall bu barkeel bii nga xam ne boo demee Serigne Mor Talla Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar Cheikh Abdou Rokhaya moom sëñ Mor Talla Serigne Cheikh Fall Ndigal moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor sëñ Cheikh Fall Mbawar moom sëñ Aliou Fall Mbawar Serigne Falilou Fall moom Cheikh Abdou Sakkour Fall Serigne Badara Fall moom sëñ Talla Yacine moom sëñ Bassirou Fall ànd koog mag bàyyam ba Serigne Abdou Rokhaya Fall nga dugg tey ba kër maam Saliou Fall daal ko for waaye jaaral nag kër Cheikh Sërif Assane Fall tey jii la alxames fi na ku dem njaareem nag yaa ngi tàmbalee wàcc muy waajal guddi gi fas yéene jëm ak ñoom bët bu set wicc loola nag moo xew fii ndax ba ki dem am na koy wax ay bool muy fukki bool ak ñaar ci bàyyim sëñ Assane yaakaar naa sëñ Bay loolu ñi ma dendal gis naa bi di woon bii mu ànd ak yow taxaw ngeen di xooli liggéeyam sëñ Amdi Xadi ba waaye xam fukki sëñ Assane bàyyi woon fukki bool ak ñaar bu la jenn doom wuutoo yóbbu ko ci juróomi téeméeri bool liggéey bi sa borom nangu na ko loolee nag moo am fii ndax sëñ Modou Aminta eggoon na ci ceeb ak ndawal sëñ Cheikh Jëmb ñëw ni ko ku yokku da ngaa wàññi lépp dinaa ko def ñamu Touba muy doon ay ginaar ak a xar waaye bi sëñ Amdi Fall ñëwee nag daal di indi ginaar ya fas yéene koo def ak ndawal muy nag yu ndaw ndax Cheikh Moussa nee na ndawal day ndawee. La ilaha illallah. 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 La ilaha. nee na sëriñ bi nee na liggéey bi sedd na ab xolam dëgg-dëgg nee na ab liggéey boo koy liggéey
te di ko liggéeyal ku baax muy sëñ Touba nee na sëñ Touba di ko liggéeyloo Cheikh Ibra Fall nee na ni ngeen ko defee xolam sedd na si kuy jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf nee na gis na ko bu baax nee na gis na lépp jërëjëf Fall. asalaamaaleykum. murid yi sëriñ bi nee na asalaamaaleykum. nee na mi ngi nuyu mbokki murid yëpp. ci ndigalul Serigne Cheikh Ndiaye Mbengue. jëwriñu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda moom maam Cheikh Ibrahima Fall. lii moom des cee mënta ñàkk sànni kàddu rek. nee na lii day desee ci mën a ñàkk wax ay kàddu. waaye li sëriñ bi def rek. waaye lii sëriñ bi def. jug ak tànkam. jug ak tànkam. waaxu ba ñëw ci liggéeyam bi. waaxu ba ñëw ci liggéey bi. wax ne xolam sedd na guy. wax ne sama xol sedd na guy. wax ko ba muy ñetti yoon. wax ko ba muy ñetti yoon. ñun murit yëpp sunu xol sedd na ne guy. ñun murit yëpp sunu xol sedd na ñu nit ay guy yu. ndax liggéeyal ko. ndax liggéeyal ko. ba mu am ci mbégte rek. ba mu am ci mbégte. loolu rek lan doon sàkku. nee loolu rek lan doon sàkku. ndax su amee rek. ndax bu amee. ñun li ñu bëggoon am nañu ko. ñun li ñu bëggoon am nañu ko. xanaa di ñaan murit yi nag. xanaa di ñaan ci murit yi nag. ñu ñaanal ko ñoom ñëpp. murit yëpp bokk ñaanal ko. moog sëriñ bi sëriñ Mouhamadou Mountakha. moog sëriñam ba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. yàggal leen fi. saa borom doon leen fee yàggal. te wéral leen. te wéral leen. loolu la ñuy sàkk ci murit yi. loolu la sëriñ Saliou di sàkku day ci murit yi. ginnaaw bu loolu wéyee nag. nee ginnaaw bu loolu wéyee. sëriñ bi dafa wax ne. sëriñ bi daa wax ni. lam doon wax démb rek. lam doon wax démb. loolu rek la wax tey. nee loolu lay wax tey jii. kër Cheikh Ibra daal. kër Cheikh Ibra Fall daal. lañu ko xàmmee. liñ leen xamee. mooy ab yar. mooy ab yar. ay teggin. ay teggin. akub taalibe. akub taalibe. bu ngeen yëkkatee te dab yi. nee bu ngeen yëkkatee te dab yi. nam ko doon waxee démb. nam ko doon waxee démb. ànd leen ko yar. nan ànd ko yar. ba fu ngeen yegg. ba fépp fu ñu yegg. ñu xam ne ndawi Cheikh Ibra yi agsi nañu. ñoo xam ne ndawi Cheikh Ibra Fall yi agsi nañu. waxuñu ci yëngutu de. nee na waxuñu ci ak yëngutu de. ci dal rek. ci dal rek. ak yar. akub yar. ak teggin. ak ay teggin. jébbale lañ leen yónni. jébbale lañ leen yónni. nañ leen ko jox loo. ñan leen ko jox loo. ngeen jox leen ko. ngeen jox leen ko. te bañ leen a rëkk loo. te bañ leen a rëkk loo. ndax nit kat. ndax nit kat. dees na ko yónni fi barab. dees na ko yónni fi barab. mu àgg ci ka ñu ko yónni. mu àgg ci ki ñu ko yónni. tiitloo ko. tiitloo ko. loolu nag la koy waral. nee loolu nag la koy waral. mooy na mu fa yeggee. mooy na nga fa yegg yow man yónni. loolu nag. nee loolu nag. dalul kër gi lu bokk. dalul kër gi ñu bokk de. kër Cheikh Ibra. di kër Cheikh Ibra Fall. sëñ bi nee na ànd ko yar rek. sëñ bi nee na murid yi nañ leen ànd ko yar. ànd ki teggin. ànd ak teggin. ànd ko taalibe. ànd ak taalibe. loolu lépp nag. nee loolu lépp nag. laltaay ji. laltaay ji. mooy ak taalibe. mooy ak taalibe. taalibe jiitoo rek. nee na bu ak taalibe jiitoo. loolu lépp mën naa tege ci. loolu lépp mën naa tege ci kawam. taalibe. nee na ak taalibe. mooy womat yooyu yëpp. mooy womat yooyu yëpp. ba mën a am. ba mën a am. kon si gaañi. kon gaañi. nañ leen ànd ko yar. nañ leen ànd ak yar. ànd ak teggin. ànd ak teggin. ànd ko taalibe. ànd ak taalibe. jébbale ñam yi ñu sëriñ bi joxeloo. nee ba jébbale ñam yi ñu sëriñ bi joxeloo. ñu jox ko ñu ko jox loo. ñu jox ko ñen ñu ko jox loo. bu leen xëccoo yi. nee na bu gën xëccoo. bu ngeen fa mën a dajeel. nee na kon fa mën a dajeel. ne leen teg. nee leen teg. bu leen jiitoo. bu leen jiitoo yi. xam leen ni yéen a bokk lu ngeen. xam leen ni yéen a bokk lu ngeen di bëgg. yéen a bokk jenn jëf ji. yéen a bokk it génn jëf. yéen a bokk it jenn kër gi. yéen a bokk it génn kër. ne leen yaatalante. nañ leen yaatalante. xajalante. te xajalante. bu leen xëccoo dara. bu kenn xëccoo dara. ne leen def ndànk. nee na nañuy def ndànk. nii la ko sëriñ. noonu nii la ko sëriñ bi bëggee. ginnaaw bu loolu weesoo. nee na ginnaaw bu loolu weesoo. soxna yi nga xam ni. soxna yi nga xam ni. ñooy yore liggéey bii. ñoom day ñoo yor liggéey bi. di ko liggéeyal sëriñ bi. di ko liggéeyal sëriñ bi. donga yi day. donga yi day. mën na ñoo joxe ci seenu ñax. mën na loo joxe ci seenu ñax. waaye nag li koy melal. waaye nag la koy melal. mu taaru. mu taaru. ba mel ni sëriñ bi bëgg. ba mel ni ko sëriñ bi bëggee. soxna yi ñoo koy def. soxna yi ñoo koy def. ndax taal yi tàng na lool. ndax taal bi tàng na lool. waaye monsieur Souley ñëw benn yoon si. waaye monsieur Souley ñëw benn yoon ci sëriñ bi. ko cin sàngam day. ni ko cin sàngam day. ñu ko waajalaat. nan ko waajalaat. ndax dafa tàng. ndax dafa tàng. wala dafa xëm. wala dafa xëm. wala daa mel nu mu. wala daa mel nu mu wartu mel. kon ñooñu itam. kon ñooñu itam. sëñ baa ngi leen di doon. sëñ baa ngi leen di dolli. dàggi leen. dàggi leen. la ñu nekkoon démb rek. lan nekkoon démb. nañ ca nekk. nan ca nekk rek. nañ ànd ak ku set. nan ànd ak ku set. di laab. di laab. di sellal dab di sellal dab yi. di sellal ñam yi. di sellal ñam yi. bu leen jëkkante. bu kenn jëkkante ni murid yi. jéem a jëkk ñor leeg. nee na bu kenn jéem a jëkk a ñor leeg. gannaaw moom lu mën a xew. ginnaaw moom lu mën a xew. ki jëkk a ñor leeg. ki jëkk a ñor leeg. ki mujj a ñor leeg. ak ki mujj a ñor leeg. ñooy àndandoo. ñooy àndandoo. mënees na koy def ndànk. kon mënees na koy def ndànk rek soxna yi. mu ànd ci teey. mu ànd lépp ci ak teey. daa ngi sant nag. sëñ baa ngi sant nag. donga yi. ndax nee na liggéey bii ngeen génne. ndax nee na liggéey bii ngeen génne.
ni ngeen ko ko defalee na ngeen ko ko defalee woon da cee seddu guy xoolal da cee seddu guy ba keroog mu wax ko ba keroog moo ko waxal boppam ngeen dellu si waat tey ñu jii dellu si waat tey jii mbooloo mu toll nii dajewaat fii mel nii ñu mel nii ñu mel jébbalaat sëriñ bi li nga xam ni mooy liggéeyam bi nga xam ni moom la jëmee ci kër sëriñam ba moom la jëmee ci kër sëriñam kon nee na mi ngi leen di sant kon nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm waa mbaar mi def lii itam waa mbaar mi nga xam ni ñoo def lii di alali Cheikh Ibrahima Fall di alali Cheikh Ibrahima Fall ba ñu koy jébbale te bañ koy jébbale nii man de damaa xëy ñëw nee na moom mii dafa xëy ñëw fii waaye dañ ma ni ci ngoon gi la waaye dañ ko ni ci ngoon gi lay doon fekk fi sëriñ Moussa Mbar mu fekk bu Cheikh Moussa Fall familu ma ne ko kon de maa ngi dellu kër ga mu ne ko kon de Fall maa ngi dellu kër ga ba ngoon rek mu ne man gannaaw maa ngi fi de mu ne ko Fall ginnaaw maa ngi fi man Moustapha nekkal naa leen fi yéen suñu waajur yëpp ñoom itam sëriñ baa ngi leen di sant waa mbaar bi Omar Seck général sëñ baa ngi leen di sant nooy itam nee ñoom dong yi itam nga xam ne nooy seen moroom yi dong nga xam ne ñooy seen moroom yi dong sant nañ leen Seydina Omar Seck am nañ mbég lool nee na am nañu mbég lool seen jëf ji ngeen jëf ba mel nii mu mel yaatu féex tàngul ñu ngi leen ciy sant nee na ñëpp bëgg leen ci sant di leen gërëm di leen ñaanal alal ji nga xam ne nee ngeen mooy alali Cheikh Ibrahima alal ji ngeen yor te def ko mooy alali Cheikh Ibrahima Fall naa ne alali Cheikh Ibrahima sax wóor na ko nag alali Cheikh Ibrahima sax dara mënu ko yàq waaye saytaane daa bari doole dafa bari doole de lu jekk lu rafet lu baax te jëm ci yàlla loolu rek ko tax a jóg waaye ñu ngi leen di ñaanal loolu lépp moom yàlla na ngeen ci mucc alali Cheikh Ibrahima Fall bi te nu mucc ci ñun ñii kon jërë ngeen jëf kon nee na jërë ngeen jëf la ilaha illallah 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 la ilaha illallah
إلا الله لا إله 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 إلا الله